rahmatullah yi baal àq ñëpp baal àq ñëpp yal na yàlla boole baal yal na yàlla nangu fàttali suñu bopp di leen fàttali ki doon def bayaan muy wax ci wàllu yéene ak sellal yéene ndax yéene mën na ñëw te fekk du sell ndax sellal ga nag moo am solo yéene bu sell nga xam ne li nga def yàlla rek moo tax nga def ko nga neen ko leerale ne bu yéene bi sellee jëf ja lu mu tuuti tuuti lu rëy lay doon waaye su fekkee yéene di sellul jëf ja lu mu rëy rëy lu tuuti lay doon kon jëf ju bari lool te sellut yéene ju jëf ju tuuti lool te sell yéene te sell kooku moo am solo niyatul mumini ablagu min amali ndax man ngay def jëf ba ci biir jëf ja rek am loo ca yàq nga gis ci sa bopp bu boobaa yéene ja sellatul waaye bu fekkee yéene ji sell na rek bu boobaa jëf ju rëy lay doon moo tax ci ngay gis mag ñu baax ñi jiitu woon nit yàlla yi ki dalee ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba agsi nga gis ci koo xam ne day def lu ëpp loo xam ne la mu def ci wàllu yàlla day yéem nit ñi la ko def nag mooy lan yéene ju sell rek da ngay def yàlla tax seetoo ci kenn ku dul yàlla bu fekkee yàlla tax ki ngay defal bu fekkee sax sa moroomu jullit ngay defal dara njekk wala am na loo koy dimbale bu boobaa même bu fekkoon ne moom daf la saaga wala mu xas la wala mu tee la nga doon def nga def waaye bu fekkee bi ngay def dara jaamu yàlla gi yàlla taxut wala la ngay defal yàlla taxut bu fekkee ne wax nañ la dara ci sa bakkan nga gis sa bakkan rek bu boobaa yàlla taxatul bu fekkee ngir yàlla tax ngay def doo ci seet kenn ku dul yàlla waaw waaye bu fekkee nag am na loo ci bëgg leneen lu dul yàlla yàlla nee na man loolu rocc naa ci sama loxo kuy def da ngay def man kenn ngir man rek doo ci seet dara ku lay xasak ku lay saagaak ak kii dafay njëstal ak yooyu yëpp sa yoon nekku ci dem na ba ci sax ne nga ne damay bàyyi jëf ji bu mu ko defee ndax day ne damay njëstal bu boobaa njëstal la déedéet defal rek li ngay jaamu yàlla moom defal rek te yàlla tax bu boobaa doo ca seet doomu aadama wax na la dara wala waxu la dara wala danaa ci am pay wala du déedéet pay yàlla nga bëgg bu boobaa loolu mooy jëf ju sell kon nañ fexe ba sellal yéene yi buñ ko defee lépp luñ jaamu yàlla nangul ñu ko fulal ñu ko te dañ koy gis fii mu andil ñu mu wan ñu mandarga yi fii lu jiitu ñuy dem barsaq wala ñu dem yowmal qiyaama kon nañ sellal yéene yàlla ñu yàlla dimbali am nañ ay mbokk yu génn àdduna benn nit yàlla bu nekkoon fële ci Pikin la dëkk waaye mi ngi daan kuñ miin ci àddara Tiwaawan bi la di ko wax Idrissa Ba mu génn àdduna ci biir semaine bi ak Bintu Touré ñu koy wax di doomu suñu Adi Touré pour ki dem la génn àdduna ak suñ benn doomu nijaay bu dëkkoon fële ci Patakour ñu koy wax Fat Baara Ñang ñu di leen sàkkul ñaan nag ci mbooloo mi benn fatiha salaatul fatihi xul wala waat fukki yoon ak benn tëjee ko salaatul fatihi jaamoo ko yàlla def ko hadiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yool bi ñu yéene ko Idrissa Ba ak Bintu Touré ak Fat Baara Ñang yal na yàlla xaroo leen aljanna ak bépp jullit bu ñu fekk bismillah allahumma balligh sawaaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu ila ruhi sayyidina wa nabiyina muhammadin alayhi salaatu wassalaam wa ila arwaahi ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain wa ila ruhi abdika Idrissa Ba wa ila ruhi amatika Bintu Touré
ولا أمتك فادبار جن اللهم اغفر لهم وارحمهم وجاف الأرض عن جنابيهم واجعل اللهم الجنة متقلبهم ومثواهم يا رب العالمين اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم اللهم اغفر لهم ولكافة أموات المسلمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يلا جل def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci mboolem réew yi jullit yépp allahumma ansur man nasara diina allahumma ansur man nasara diina allahumma ansur man nasara diina waxsul man qasa muslimin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun